dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News ñu tàmbaleeg yor bi xëy ci Tour des Mamelles projet ba Aliou Sall taxawaloon ba mu jiitee CDC di caisse de dépôt et consignation yéeni kaay ba ne loola Tour des Mamelles lam Tour de Babel ndax journal bi ne boobale projet ñi ngi ko nattoon ci fanweeri milliards ak juróom-ñett atum 2019 tey doonte liggéey yi taxaw na yéeni kaay bi ne projet ba yegg na ci juróom fukki milliards fi yëg ñuy leeral loola Libération naan man parfum scandale bu rëy moomay xeeñ ca BHS di Banque de l'Habitat du Sénégal noppi ca loola wax ci lotissement BOA ak li enquête bi mujjee feeñal yéeni kaay bi ne fukki SCI ak ñaar ñi ngi ci viseuru parquet financier journal bi ne SCI Eagles Invest mi nga xam ne moo jotoon moom képp fukki loo ak juróom-ñett ci boobaleb si moom la enquêteurs yi gën a teg gët Farba Ngom mi ay ñooñam jàpp ne Ousmane Sonko ko bëgg a teg lu loxo avocat maître Doudou Ndoye ca boobaleb journal ma ngay xamle ne dossier bi problème bi fi mu am rek mooy ci fond bi maanaam ci ni mu gën a xóote waaye forme bi moom maître Doudou Ndoye nee na gisu ca benn jafe-jafe ca boobaleb yéeni kaay ma ngay xamle ne loi 2024 bi ci CENTIF dañu koo abrogé juróom-ñeenti weer nag moom maître Doudou Ndoye nee na kenn mënu cee soppi am réew Moustapha Diakhaté moom soppeekuwut benn yoon fam ne woon la ne lii quotidien ne Moustapha Diakhaté kay déggut jat il est indomptable booba lépp journal del see noona ci conférence de presse bi mu amal démb gannaaw ba mu génnee kaso moom Moustapha Diakhaté ja booba lépp yéene kaay ak yeneen mu ne kenn mënumaa noppiloo te it noppi naa ngir dellu kaso mu ne Sénégal bu doon réew moo xam ne réew mu juste la réew mu tegu ci yoon di yemale prison yi dañ leen waroon a tëj keroog bañ falee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mission bu bees bi mu jox boppam nag nee na mooy lumière pour les détenus maanaam di taxaw ñi nga xam ne dañoo salfaañe seen àq ak seen yelleef te tëj leen ci kaso yi kasob Rëbës nag Moustapha Diakhaté ne dañu koo war a tëj màbbal ko moom Moustapha Diakhaté ci Le Quotidien ma ngay dànkaafu ñu ne ci bopp réew mi ne leen waaj leen ndax duma noppi te it pare naa ngir delluwaat kaso Moustapha Diakhaté ne jëf ju ñaaw kenn rawagu ci Pastef ci Sénégal waaye itam défiance kenn defagu ci li fi Ousmane Sonko def takk wàllu moom Direct News nañu ma ngay def ab tournée ca kër kilifa diine yi di leen xamal li xew dëgg ci mbiram Farba Ngom mi nu jàpp ne dañ koo bëgg a faagaagal te teg ko ci wàllu politique kepp politique bii ak yorinu réew mi nag Serigne Mansour Sy Djamil ca Les Échos ma nga naan kenn mënu caa génne mag ñi booba lépp message la yóot ñi jiite réew mi tey Les Échos ne ma nga yëkkati yooyee kàddu ca gàmmu annuel bu Louga moom Serigne Mansour Sy Djamil mu ne ndaw ñi nag jël nañu pouvoir bi ci réew mi waaye dara it jëlewu fi expérience mu ne ndaw ñooña nañu xam ne ñooy yaakaar waaye it dañoo soxla expérience su mag ñi mu jox leen misaal ca France ne leen foofa dañoo toog ay weer amuñu gouvernement waaye ab màggat bu am juróom-ñaar fukki at ak ñett moo fa wuutu geneen màggat gu am juróom-ñaar fukki at ak ñett di 73 ans mu ne it dug neen bu fekkee ca États-Unis ab màggat bu am 80 ans maanaam juróom-ñetti fukki at moo wuutu beneen màggat bu am juróom-ñetti fukki at ak ñaar fukki nit ak benn yi ñàkk seen bakkan démb ci accident bi ci yoonu Bambey yéenekaay yu bari bokk ca laas moom lañu xëy yéegeenu booba lépp journal ne bu weesoo fukki nit ak benn yooya faatu yeneen ñetti nit amee nañ cay gaañu-gaañu yu metti Vox Populi ne accident booba la ko waral mooy ab minibus moo mbëkk Njaga Njaay bu pan fukki nit ak ñaar yéenekaay ba na ñoo faatu juróom-ñetti nit amee cay gaañu-gaañu ministre des transports terrestres ba mu demee ca bërëb ba journal ba ne la mu njëkk a nemmeeku mooy excès de vitesse maanaam gaaya lañ doon daw dafa bari waaye itam mel na ni dañ doon nelaw ndax oto ba paan na mu gaaree woon baax na la ca war ci signalisation yi def nañu ko minibus bi doon daw moo wàcc yoonam ñëw fekk si booba lépp oto bu gaare mbëkk ko Vox Populi ne ba nuy jooy loola noppeegunu beneen accident am ca Maka Brage yéenekaay ba ne ab bus bu jóge Paal moo ñëw mbëkk plateau camion boo xam ne amul signalisation benn nit ñàkk ca bakkanam ñaar fukk ak ñeent amee cay gaañu-gaañu Sud Quotidien ne moom kay lekkatomb continue yéenekaay ba ne musiba mbàbb kumba ja jugagut ca tali ba tey booba lépp tali yéenekaay ba ne ma ngay wéy di faat démb rek fukki nit ak ñaar ñàkk nañu seen bakkan fukk ak benn ñi ngi faatu ci yoonu Touba giñ doon jóge gannaaw màggalu Kazu Rajab bi juróom-ñeenti nit amee ciy gaañu-gaañu yéenekaay ba ne juróom-ñett ya ñi nga ca diggante dund ak dee maanaam ay blessé grave lañu ñu des ca booba lépp yéenekaay bu ñu yëgal ne Sénégal léegi tey mu tàmbalee doxal réciprocité des visas maanaam fépp fu ñuy laajee visa ay doomam doomi réew mooma buñ fi ñëwee it ñu di leen ko laaj loola Yacine Fall ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères ne mi ngi dugg ci souverainisme bi ñuy woote moom Yacine Fall ñu fekk ko ca l'info muy wax ci lëkkaloo gi dox diggante Sénégal ak Union européenne di partenariat bi mu ne Sénégal ñi muy jëflanteel xam nañu ne tey soppeeku am na te fi mu ne waxu souveraineté alimentaire énergétique ak politique la ñuy wax waaye yooyele partenariat Le Quotidien nee na Sénégal dañ ko ca léser maanaam lam ci waroon a am amu ko ca te Yacine Fall amul lenn lu mu ca mën a wax lu taxaw maanaam amuti argument ci gëti booba lépp yéenekaay souveraineté économique booba ñuy woote
nag ñoom ñi ne ci bopp réew mi tey te muy seen yéene gunu fësalit l'observateur ca la xëy wax nag yéene googa ana fan la mën a yem ak la koy gàllankoor. jamono jooja enquête naan ñu SNHLM moom def na choix bu risqué maanaam jël na risque yu rëy ci tànneef gi mu def ñeel entreprise française ngir ñu tabax ay logement. journal bi ne gannaaw SICAP mi dem ca chinois ya SNHLM tey jublu na ca français ya diggante obligation de résultat ak préférence nationale nag yéene kaay bi ne état bi def na tànneefam waaye SNHLM ma ngay weddi ne daa joxe marché di indi leeral ca boobaleb journal bi di la tribune moom la mu gis mooy yaakaar ndaw ñu ci boppam moom màbb bu ñu demee ba ndaw yooyay bàbbeeku wutali Espagne ngir liggéeyi ca tool yay witti. ministre Mabouba Diagne ca boobaleb journal ne nataal yi nu gis ñun ñépp ci war a am gàcce te it ñun ñépp la soxal. Le Soleil ne la ñu gis ca bés bu njëkk bañ doon déposé yooyale dossier ngir dem Espagne moom it la ñu gis ci ñaareelu fan bi yéene kaay bi ne altine rek fukki junniy dossier déposé nañu leen juróomi junniy ci Ndakaaru la ne Amadou Chérif Diouf secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur ne ñu ngi doon xaar ndaw ñu ñëw lu bari waaye nag xaaree wu ñu leen woon ni maanaam fiñ ko nattoon dafa weesu lool seen jot. lu jëm ci xëyum ndaw ñi rawatina xëy mu njëkk bi di forum du premier emploi réew mi quotidien ne ñaar fukkeelu édition ba ñeent am na démb bu MEDES nag fas yéenee taxaw ci intelligence artificielle. Abbas Fall ma ñëwoon jiite boobaleb ndaje ma ngay tontu ña leen di ngaañi ci migration circulaire bi diggante Sénégal ak Espagne waxit ci liggéey ya ca Qatar ne gouvernement bi yóbbu na fab inspecteur du travail ngir mu saytu condition yaa contrat yenuy liggéeyee. lu soxal nag xëy mi ci Sénégal Abbas Fall ne état bi mi ngi tëgg politique nationale de l'emploi boo xam ne bu sottee ndaw ñu baree bari daanu mën a am xëy ci réew mi. ca Walf Quotidien moom Abbas Fall ci migration circulaire bi delluwu ca ginnaaw nee na Sénégal buñ ko joxoon it 100 000 emplois sax dana ko jël jox koy doomam. yéenekaay bi ne ministère de l'éducation bi nar a joxe xëy war a recruter ñaari junniy jàngalekat it yéenekaay ba ne noona lañu ko songe ndax ña déposé seen dossier tey toll nañu ci 127 871 1869 tribune ne booba lépp lim jàpp leen ko ndax mooy limuk doomu Sénégal yene ca Amérique te réewum Donald Trump mooma di leen waaj a dàq. moom Donald Trump Direct News ne gën naa dëgëral sax critères yi nga xam ne ca lañ daan sukkandiku ngir yenn réew yi jot ndimbalal Amérique. booba lépp journal ne nu njiital Amérique gu bees gi daa dakkal yooyale ndimbal moo xam ye doon jóge ca département d'état ak USAID nee na dañu koy càmbar ba nuppi ndax li leer nee na mooy Amérique dootul jël kopparam rek di ko xëpp ci yeneen réew te tontu wut ci ñett laaj yi mu ne bépp dollar bu nu joxe war nañoo xam ndax dafay tax Amérique gën a wóor ndax dafay tax Amérique gën a am doole waaye ndax dafay tax Amérique gën a suqaliku mu ne ñetti ponk yooye bu ca amul tontu dërëmu Amérique dootul jóge foofa di dem ci beneen réew. ñu jóge ca boobaleb yéeni kaay tàbbi ci l'observateur mi nu yeggee seede yu doy waar yu jóge ci jigéen ñi doon jëfandikoo bulet pour fes ñu bari ca ñoom journal ba ne seeni yaram yàqu na tey seen wérgu yaram moom naax saay na ba faaw. ca wetu jigéen ñooña kenn ku góor di xamle ne ñàkk na soxnaam fan yi nu génn te dara waralu ko lu dul bulet yooya ak oméga 3 mu ne nag la ko daloon mooy sel hématique maanaam bu daan dem ginnaaw kër deret ju bari lay sotti boobaleb journal it xamal ñu ki xeex bi ba mu sotti yegg ci ñuy teg loxo ñiy jaay yooya muy médecin conscient tuddee ko gendarme de la santé publique sur TikTok. yéeni kay groupe Futurs Médias bi ne gannaaw Alima Sow Maam Ndiaye Savon nag le comité mixte médecin pharmacien gi teg gët te bu maywul ca kawam lañu jëm ñun ñu teg foofa sunu loxo tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.